لك المن يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله يا من لا إمام الرسل قد جاء النهم فلا خوف في الإسلام والكل قد سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الردوان والتمكين. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne mooy akramil xalq moo gën a tedd ci mbindeef yi nga xam ne mooy yërmandey xeet wi moo taxoon yàlla sunu boroom wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. kooki nag bisam dafa dëgmal muy bis bi nga xam ne ci la sunu lépp jage ndax bu ñu demee ca jës bu ña ngay fekk Sëriñ Tuubaa di ci wax ngëneel loolu yi nga xam ne bis bi am na ko ak xéwal yu mun a andil ndax da ngay dégg muy wax ne laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maxwi taabi wa tuhridi taassubi biha najaatu walfalaax maa sururi wannajaax biha rawaaxu wassalaax maa indifaaci niqabi xawat xawaariqa badat an irruwaati sabatat ka misli naarin utfiat maxammi aidaqabi. muy wax ne guddi googu gi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ guddi googu yi day guddik far ay sikk la waaye guddik far coono la guddik yi itam laabale la ci bàkkaar ak mucc itam mi ngi ci guddi googu ak texe ak mbégte ak réussite ak nooflaay ak yéwénu mbir ak tàqalikook mbugal. guddi googu itam teddaayam boobu yi tax na làq na ay xeeti xarbaax yoo xam ne mësee su ko gis ndax da ngay dégg sëñ bi di wax ne wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an samci axbaari nabi wa rajacuu binadami turida fiha binnujum an alsamawati arrajim wa farraxa sirran yulim bi cizbihi saawakami. mu wax ne waa Faris muy iranien yi dañ daan jaamu sawara woo xam ne sawara wa mësuñu koo xam ci fay waaw di takk ay téeméeri at yoo xam ne du fay moom sawara woowee waaye bi yonent bi juddoo sawara wa dafa fay mel ne lu ñàkk mësoon am. naka noonu itam ñoom waa Faris googu amoon nañ ay bëti ndox yoo xam ne dalaa baawaan ñoom waa Faris. ayni saawarat nag muy wetu saawarta nag moo ci gënoon a yéemu moom waaye keroog bi yonent bi juddoo dafa mel ni lu tiit ba far waaw lu tiit ba far nga xam ne ku ko song rek doo fekk ndox nekk ca mel ne sax far ndox mosu faa nekk. bi yonent bi juddoo it am na ci kimtaan gu ci am muy xam nga suñ boroom dafa mayoon saytaan yi ñuy yéeg ci asamaan di diglu la fay xew di ko nettaliwaat njabarkat yi
bu ko defee ñu koy xam. waaye bi yonent bi juddoo suñ boroom dafa sàkk ay jum yoo xam ne dañuy dàq ñi daa diglu ci asamaan nga xam ne buñ bëggee yéeg di jéem a diglu loolu rek ay biddiw di fàq di leen dàq di fàq di leen dàq kimtaan yooyu itam moo waxaat ci moom sëriñ bi wax ne sataa iina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bilxikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayril urbi nee na itam bi yonent bi feeñee jamono dafa am leer goo xam ne leer gu rëy rëy la gu jolli ci kaw waaw gu jolli ci kaw waaw asamaan nga xam ne ñii nekk Màkka sax dañuy siin maanaam njinni Qaysar ya muy palais bis bu tedd boobu nag ak noonu yi mu rëyee tax na suni nit yi yàlla gis ne kat yiwu rëy woo wii kat war nañu cee mën a tëbbu ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu sos nag di màggal bis boobii waaw nga xam ne la ko dale ci siècle yi jiitu woon ba sun jon yàlla tey jii saa bu bis boobee déersee ci at mi rek te mooy fukki fan ak ñaar ci rabiul awal ñu daal ci taxawal nag ñu daal di fas yéene nag taxaw nag ci taxaw ci bis boobu màggale ko daal te teg ko ci sunna moo tax da ngay fekk Sëriñ Tuubaa di wax ca jëf bi itam ba tey daan ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taazimuhu yanatimu ala sawi taqaddumi taazimuhu bisunnati yaquuduna liljannati biisdiyaadu lminnati li muxlisin muazimi nee na bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee bis bu màgg la bu ñu barkel la bu ñu wormal la nee na màggal guddi googu itam dafa war ci kilifa yi bu ko defee ñu ànd ko itam nag ak wala itam seeni taalibe seeni atbaa daal leen ci topp mu wax ne màggal ko ci sunna yi itam teg ko ci sunna dañuy wommat jëme ñu àjjana naka noonu itam dolli ko xéewal mi ngi ci ki nga xam ne da ko sellal te màggal ko taasimuhu bi sunna nag moom mooy rek di ci jàng alquran ak saraxe waxtaane jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñu mën caa royee waaw loolu yi mooy màggal ko ci sunna sëriñ bi sax dana ko gën a wax daal niñ koy màggali mu gën a leer mu daat ci teg ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi nee na ku màggal bisu juddoom boobu yi nee na deesu ko xisaab ëllëg kon nag na nga ko wormaal te nga màggal ko sëriñ bi mooy wax loolu yi nee na ku màggal guddi yonent bi guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne
ku teewee Badar waaw nee na ku ci dépassé itam sa alal ci lu dul ak yàq nee na doonte benn dërëm la sax mel nga ne ku teewee xareb Hunaynin te muñ xare ba mel na nga itam ku teewee Badar te dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daat ci teg yi itam ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada inda alxisaabi almufximi nee na guddi yonente boobu yi del ku ko màggal deesu ko xisaab bu ëllëgee teg ca itam ne fa kullu man qad xadara mawlida afdali alwara muaziman mubashira bi zukkarin aw laxami fa innahu qad xafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci alumami nee na ku teewe guddi googu màggal ko ci joxe la nga man ci suukar ak ci yàpp muy ndawal nee na kooki kat dina laq dina am loo xam ne day saxal mbégte te itam ëllëg bi penc itam du taseeg lor mu waxaat itam ne faman taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahli lhimami ku waajal itam aw ñam daal di koy jox ña nga xam ne ñooy jàng ca guddi ga ñooy dundal guddi ga nee na kooki dana am la nga xam ne moom la woroom yitte ya daa taamu di ko xantiwoo mu waxaat itam ne wa man ala cheyin qara mawlida sayidi lwara tabarrukan fa sa yara numuwahu bilfadgami wa in ala main quri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bilmutahari yakuffu kayda almurgami nee na ku jàng mawlid ba tiim dara jàng ko ci te bëgg loolee am barke te yokku nee na loolu dana barkeel te dana yokku nee na itam ku jàng mawlid ba ci ndox yi itam nee na ku ca naan dana la fegal fexem seytaane mu waxaat ne itam yunawiru alqalba alsharab min dalika almaabi almujaab walqalba yuxyi doona aab wa an shaqain yaxtami nee na itam ndox moomee nga xam ne dañ ca jàng mawdi itam nee na dana leeral xolub ki nga xam ne da cee naan naka noonu itam day dundal xol naka noonu itam da koy aar itam ci texee di mu daanele ko lu am solo ne ixyaau mawlidi lbashir yaxmi l iyaala wadduyuur fihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami nee na daal dundal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam day aar njaboot yi ak kër yi day saafara itam xol yi ci képp koo xam ne rek ci waa lislaam la bokk kon lii lu ama am solo la loo xam ne sëriñ bi wax na ko ci guddi gàmmu dundal ko ak njariñ yi nga xam ne am na ko yonent bi nag dafa nekkoon jëmm joo xam ne ni ko sëriñ Tuubaa waxe rek ne bal huwa basharun laysa kal basar dafa mel ni nit ñi rek waaw waaye bokkut ak nit ñi dara duñu moom du ñoom ndax sax da ngay dem ci xasaa'id Cheikh al Xadim yi fekk ci yu mel noonu
da nga fekk fu muy waxe ne sajada lil jalili xabla xalqi aadama nuurul mustafa fi lxaq nee na leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sujootal na yàlla sunu borom te fekk booba bindagun sunu maam aadama alayhi salaam moo tax boo demee ci xasida yi bari ni ma ko waxe sànq rek da nga cay fekk kawe gi mu kawe ñëpp ay maqaama ak wuutee gi mu wuuteeg ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ca Hamad Sulaymaan rek boo demee fekk ca sëñ bii di wax ne aslamtu lillahi rabbil alamina bima muhammadin xayri man walla wa man yaati wane daal yàlla sunu borom la jébbal boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñu njëkk ña moo gën itam ñu mujj ñi salla alayhi allati ala maratibahu fawqa almaratibi fi lmaadi wa fi l aati moo kawe daraja ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw darajaam moo kawe ñëpp daraja moo xam ñu njëkk ñi la moo xam ñu mujj ñi la gis nga mu waxaat ca biir xasida gi ne salla alayhi allati alaahu muctaliyan fawqa alladi naxtawaw ala almaqaamaati wone ne kat moom maqaamam mi ngi ci kaw bépp maqaama képp ku kawe maqaama ak loo ko kawe kawe rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la kawe maqaama xataa ba ci yonente yi sax yonente yi alayhim salaatu wasalaam waaw da ngay gis sëriñ bi di ko wax salla alayhi allati ala nubuwatahu atastajarat bihi ahlu nubuwaati waaw ñoom ñëpp moo leen kawe maqaama ba ci moom sax la ñuy sakkoo ak xettiliku moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xettalee tey mooy xettalee ëllëg ndax da nga dem ca ci xasida gi ba tey muy wax ne huwa shafiu alladi algafaaru yaxfiru lii bi jaahihi kulla isyaanin wa zallaati moom day mooy aji ramm ji nga xam ne daal ci darajaam la yàlla sunu borom di jéggalee képp ku ko moy wala bépp moy ak bépp rëcc-rëcc moo tax ca boo arriératee ci tuuti rek da ngay gis moom sëriñ bi ndeysaan ci jox gi mu jox yonente bi léppam ba desewul dara nga gis mu wax ne wa huwa rajaiya fi daarayni yaxduruni inda ihtidaari wa qabri wal qiyaamati moom day mooy sama yaakaar fii ak fanu jëm te waxtu woo xam ne maa ngi génn àddina ak waxtu wu ma xam ne maa ngi ci sama bammeel ak yowal xiyaam lépp yonent bi mooy teew kon jàmbaara ngi noonu yi joo xam ne kenn mënu koo wax ba dajal léppam ndax moom ni ma ko waxee woon rek bal huwa basharun laysa kal basar kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lii ñu ci jot a wax rek manis na ko yóbbuloo fàttalikoo ci itam ndax yàlla sunu borom moo ko waxoon ne ko wa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin na nga fàttalee ndax ki gëm yàlla moom fàttali dina ko jëriñ loolu mooy sababus ñu ñëw fi doon àddu rek di joyal si ñi kàddu ci mbir yi waaye yonent bi moom ku ne xam na ni li mu làmboo lépp ci ay gëneel làmboo ko ci ay xar baax làmboo ko ci ay jikko làmboo ko ci daal lépp lu baax loolee koo toppoon sa diirub jamono bëggoon koo wax sax mënoo koo jeexal waaye dañuy tënk fii wax ji rek nga xam ne rek lépp loo xam ne jub na ci rek ñëpp maa sa jàpp rek ne ci yàlla sunu borom la bawoo waaye lu ciy dëng itam ci sunu jëmm ju xeebu ji la bàyyi ko di wax rek yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin
wassalaamu aleykum wa rahmatullah